Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp tey ñu ngi ci sunu émission Mawazinul Haq, balaasu dëgg. Balaasu dëgg nag mooy émission balance bi nag balaasu dëgg la. Balaasu dëgg mooy dañ ciy teg dëgg teg fii lañu war a càmbar. li ñu war a càmbar tey lu néew la, maanaam lu yàgg, waaye kenn ci ñi nga xamante ne ñu ngi nekk ci média yi ngeen di dégg jaar nañ fu ne nag. tey ñu ngi ci média bu tudd Sen TV, muy Mamadou Mansour Diop. Mamadou Mansour Diop bu campement Ngexoox, Mamadou Mansour Diop bu Sen TV, Mamadou Mansour Diop bu ñu ñëw foofu. waaye li des mooy Idrissa Seck mi nga xamante ne tey am njàmbaar dëgg-dëgg moo lay may nga mën a tudd turam mën ko défendre. lu tax mooy tey na noon ya wëree tey wëree woon 2004 2003 noonu la dellu siwaatee. ñu ngi ci média yi, ñu ngi ci société civile bi ñuy tuddeewoo, ñu ngi ci sax ci ñi jàpp ne ay asatise lañu. donc tey ñun tamit ñu nekk mbokki daara, ñu war a leeral tuuti ci balance su dëgg nag, Mawazinul Haq. Mamadou Mansour Diop fi ñu la njëkkoon xam, man fi ma la njëkk xam mooy rajo Lamp Fall wala Touba TV. yaakaar naa Lamp Fall bu dee loolu la nga leerlal ma. yàggoon nga fa jaar fa def ay kii nga teere fi nga jaaroon doy ñëw xam nga jël parcours bi. politique nag ak fonction comme yooyu ngeen di wax média du benn. maanaam nit ki du nekk fii ba ci kanam gis ne fee moo gën a nooy ñu woo ko fa mu dem wuyu ji. loolu léegi jàpp leen ne sax ne loolu comme ni ngeen di waxee transhumance wala ni ngeen di xasee ñenn ñi, yéen ngeen nekk homme de nuance yi comme ni Idrissa wax keroog. damay ñëw ci homme de nuance yi, yéen ni ngeen di def ci rajo yeeg kii nekk fii jóg nekk fee, te li la tax a jógee fa nga newoon ñëw fi nga ne am na lu ko waral. lu ko waral de du neen de du bëgg fi nga ne de, am na lu ko waral. kon nag loolu ñu teg ci baram. dañuy sutural ñëpp waaye nanuy di maandu. bu gisee ma ne balance mooy maandu. Idrissa Seck waajur la, Idrissa Seck leader parti la. am na ñu mu jiitee ñoo xamante ne ñu ngi ci parti bi xëy na mu jiite leen, waaye respect bu rëy dox digganteem ak ñoom te xamu leen ci dara. wax na ko gaayam ak yëgal leen lan moo ci seen yoon. votalu leen Idrissa, bëggu leen Idrissa, àndu leen ak Idrissa. waay buy sàngu ci ndox lu mu leen di fëndale. du ngeen maam. wa qulu linnaasi husnan wa aqimu salaa. yaa indi aaya nga ne de yaa ak aaya bi nga ko andil nga indi aaya bu mu waxoon bi mu ne jàngoon ci kanam Ousmane Ngom. ah yow tamit wa qulu linnaasi husnan wa aqimu salaa. aaya boobu nga andi nag danga ciy juum bi nga wax ne wax na Ousmane Ngom. loolu nag demal tuubal ko yàlla d'abord, ndax nag di xas gor bay jël aaya alquran di ko falsifier, di ko yàq, di ko dàmm comme na mu la neexee, loolu bàyyi ko baaxul. yaa ne wala talbisul xaq bil baatil. loolu nga wax. waaw nga ne loolu la waxoon Macky Sall. nga delluwaat indiwaat wala tuddee kulla xallaafin mahiin. nga indiwaat aaya boobu. léegi nag laaya boobu yaa ngi ci wax ne wala tuddee kulla xallaafin mahiinin hammaazin mashaa'in bi namimin mannaa'in lil xayri mu'tadin azim. mu'tadin nasim. gis nga nit booy jàng sax ak loo mën-mën na nga correct, na nga maandu, na nga jub. waaw
bi bàkk ak màkk xewee fii def nga fi sorti xëy na danga wax ci Idrissa mu neex ñi ànd ak moom parce que danga wax dëgg waaye bii nag la nga jël Idrissa rek teg ci plan Idrissa lan la def benn Idrissa jógul dem ci gouvernement bi Idrissa Macky Sall moo ko woo wax na jullit dangay mën a respecté jullit ni yow jullit su taxawee ne la diw moo ma woo ne ma ñëwal jàppale ma ci relancer économie réew poste bu mu mën a toog bu nekkoon plateau di bale ji bu def kooku foofu la ko sentiré te foofu la koy yóbbu président de la république yow miy liggéey tey ci wàllu communication nekk ci nangam yàlla xam na bu la président soxla woon mu neex la mu naqaree da nga koy wuyu ndax moom Senghor gis na fi ay jamono forcé ay nit yóbbu leen armée force te loolu loi ko may président loi ko may bu la soxla woon tey ne la Mamadou Mansour Diop laa soxla nga ne duma ñëw dañ lay yeew ba pare yóbbu la dañuy yeew Mamadou Mansour Diop yóbbu ko mu wuyu ji il faut que ngeen di xam li ngeen di wax du nekk journaliste tiim ci micro yore plume di wax lu la neex yow Ahmed Aïdara ñeneen ak Pape Alé ñeneen ak ñeneen kenn ku ci ne Moustapha Diop xam nañu seen intention ñu bari ci yéen ñu bari ci ñoom xam nañu seen intention waaw xam nañu seen jubluwaay am ambition ci kanam di bëgg rey ñi fi neew pare ñëw toog du fi ne Idrissa mënu leen ko rey ci politique nee na rey ngeen ko jéem ngeen ko éliminer ay yoon ci wàllu politique maanaam tàggee nañ ko ñaari yoon wala yooyu pour xamal leen ne nit da ngay jub da ngay maandu waaw Idrissa mii ngeen di tooñ di ngeen di wax lu bon du seen morom Idrissa la mu wax na ko te yéen ci yéen amul kenn xanaa ngeen falsifié am na vidéo bu ngeen indiwaat nag di wax waaye li ngeen teg ci vidéo bi ak na mu waxee bokkul ak li am ñun wàllu montage lañ ci liggéey lii ñuy def nii ñun ñoo koy liggéeyal suñu bopp bu paree nii buñ ko monté ñun ñoo koy monté ñoo koy publier xam nañ lépp am nañ ci ay lijaasa jàng nañ ko donc lii ngeen di def gënu leen ñu ko ëppale te day dañ nag day dañ kenn ku ci ne ku fi wax ci kenn lu ñaaw dinañ génnee ci sa lu ñaaw ni àddina yëpp gis ko xam ne yow mii lu ñaaw li nga nekkee waaw nit dangay jub dangay maam Idrissa li nga wax ci moom laay boobu nga wax ni nga waxee laay bi danga ko yàq laay yàlla subhanahu wa taala mooy wala tuddi kulla xalaafin mahiin bi nga ñëwee ba jeexal laay bi danga yàq li nga jàngoon yépp waaw loolu nag duñu sax polémique lu yàgg nee nga tamit Idrissa nee na homme de nuance maanaam nga ne muzabzabin la tudd day firi ci arab déet waay loolu firiwul muzabzabin waay Mamadou Mansour firiwul muzabzabin mooy mais l'homme de nuance bokkul ak loolu teg fa sa baaraam tegee foofu sa baaraam gis nga ne nee nga homme de nuance Idrissa Lo Idrissa waxam ne moom homme de nuance la du moom rekk ko njëkk fi wax ah want même Ahmed Khalifa Niass mi waaye yooyu yëpp du looluy mbir mi moom li mu doon leeral mooy bi muy wax loolu xalaatoon na waaye bu la neexee gëm ko bu la neexee bul gëm wa man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur waaye loolu la wax man loolu laa gëm waaw man Idrissa laa gën a gëm ak yow de xamal loolu bu baax a baax Mamadou Mansour bàyyi tooñ nee nga nag muzabzab mooy naafeq muzabzabiina bayna zalik laa ilaha ula wala ilaha ula Idrissa dina wax boppam ne moom naafeq la loolu saaga la Idrissa am na ay njaboot am na ay sët yow xale bu tuuti man maa la mag donc il faut ngeen respecter sénégalais yi respect xam ne Idrissa waajur la ci géño waaye waajur la ci wàllu politique ak li mu gëm li mu ànd am na yoo xam ne moom rek lañ ciy dégluñu kenn beneen bi ma xamal leen wax nga lu bari yow ak waajooyu ngeen doon chronique ak xale yu jigéen yooyu nga xamante ne kenn xamul li ñuy wax ngeen ba dugg fa xamante ne du seen domaine nit ki ak ngëm-ngëmam pas-pasam du domaine doomu aadama Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ba muy wax kayfa yuflihu qawmun faalu haza bi nabiyihim ba mu buñ ko daanalee ca Uhud xam nga yenent bi bu demee booy wax loolu kaw xamante ne yàlla ne woon na ko ne ñaari doj yi waa Taayif liñ la def soo joxee ndigal rek ñaari doj yi ma ëmbale leen ñoom dëkk bi raaf mu ne leen allahumma ighfir lahum innahum laa ya'lamun yàlla jéggal leen ndax ñoom xamul ku toll noonu ci yërmande ndax bi niñ ko sonale woon ca Taayif mu dem ba mën a xare Uhud liñ ko ci sonle mu taxaw wax kàddu gi naka lay texe ñoo xamante ne def nañu lii seen yeneen lan la ko yàlla tontu laysa laka min al amri shay aw yatuub alayhim ñii ndax dañuy texe bu ñu texe loolu sa yoon nekku ci yow yenent bi loolu bu koy yàlla di wax yenent bi pour xamal ko ne ngëmu jaam ñi pas-pasu jaam ñi seen texe ëllëg ndax baax la nu jumu ñooy sa yoon nekku ci même diine l'islam la ikraha fi diin qad tabayyana rusd min al ghayy diine amul forcé Idrissa moo gis ne war na mën a ànd ak président Macky Sall lu seen yoon nekk seytaane nekk naafeq nekk rambaaj rek waxuma loolu nga de mais nekk loolu rek mooy tax nga bañ ànd ñaar ñii jàpp ne dañoo mën a ànd Idrissa du n'importe quel comme ñi ànd ak Macky Sall yëpp de loolu war nga ko xam bu baax bu fekkee ne dëgg rek ak njuba tax ngay wax Idrissa benn képp ku dem ànd ak Macky Sall bàyyi sa parti muy ñi fi jaaroon lu ma tudd seen tur di leen toog da ngay dem sa parti genn wàll bi duñ dem wala ñi ci ëpp am na yoo xam ne seen parti kii mais Idrissa dañoo dem élection présidentielle élection ba biñ ca jógee mu am ñu taxaw ngir taal réew mi loolu dinaa ci gën a leeral dafa am ñu taxawoon lu ci partem rek la am na sax ñu jógee woon ci partem bëggoon ñu génn manifester am na ay xale yu ñu jàppoon n'est-ce pas waaye ñooñu dañu génnoon rek ngir wane seen naqar mais xam nga ne xale yooyu ay patriote lañu ci seen réew waaye dafa am ñeneen ñu nekkoon meneen wàll bëggoon génn taal réew Idrissa la mu waxoon démb ak bari moo tax xamuleen Idrissa waaye xamaguleen koo xamante ni la mu waxoon en 2011 ba mu jógee bi ngeen defee 23 juin fii ba pare mu jógee 2011 ñëw juin 2011 xam nga 23 nga nekkoon 23 juin 2011 le 27 Idrissa ñëw def fii conférence presse teeru bi lan la wax ne kuy bëgg a jiite réew ñaanoo nga ñëw fekk réew ma doon dóom ñu déglu ko foofu extrait boobu ñu déglu ci tuuti rek ñëw ñu déglu ndax ki nga xam ni yaakaaru la jiite réew mi sañ na koo taal mais ki ko jàpp yilif bu sañoon du ko fekk mu doon doomu taal ki jàpp yilif réew mi du ko fekk mu doon doomu taal voilà déglu ngeen ko réew nit du ko bëgg a jiite ba pare di ko bëgg a def doom 2011 la ko woon 27 juin 2011 tey mu ñëw tey 2020 ñu dem élection 2012 li jàll yëpp xam ngeen na parcours bu yaatu la ñu dem élection 2019 idi 2019 taxaw dem ci coalition mu am ñu am ne dañ leen rekkale woon ñu delluwaat ñëw jàppale ko mu ànd ak ñoom am na ñu des ak ñoom ba léegi Malick Gakou xoolal complicité mag Idrissa boo ko jegee rek jub yow boo ko jegee woon jub Idrissa boo ko jegee rek lépp loo doon def ci moom ngay kii te boo ko xamuloon boo ko jegee nga bëgg ko bul dégg nag caal xam nga lii ma lay wax mun na la bañ a neex mun nga ko jàppee neneen mais lii ma lay wax doo la am xoolal ñi ko jegee xoolal entourage lu mu mel rek ngay mel waaw loolu la nag 2019 bi ñu jeexee élection yi mu am ñu taxaw ngir yëngal réew mi gis nga benn xalifiste oustaz bu nekk ci imam bu nekk ci coalition Khalifa Sall dégg ngeen baat li mu fan yi moo ngi jéem a kii waaye dina ñëw ak moom mais la mu wax
mooy dañu pare woon pour taal réew mi. interview nañ ko fii ci benn site boo demee nga gëstu ko ndax dama leen defal pro waaye Idrissa moo bañ boobu nag man ma wax naa leen ne ñaar rekk am génn ci terrain bi walla toog ci taabal bi waxtaan. Idrissa kilifa la, mag la, waajur la, bëgg na réewam, bëggu réewam doon doom, loola tax mu choisir toog ci taabal bi waxtaan. 15 mois yi muy wax ngeen naan dialogue bi motul 15 mois xanaa yéen amu leen xel da ngeen yaakaar ne réew noonu rek lañ koy yore. président de la république mënu nekk ci réew nekk ak ay leader yoo xamante ne ay junni nit ñu ngi leen di déglu, lu jéego million nit ñu ngi koy déglu te du waxtaan ak kooku. pourquoi pas ku bëgg jiite réew doo waxtaan ak ñooñu. seen waxtaan seen yoon nekku ci. waxtaan nañ lu mot 15 mois Idrissa moom moo dëggu sax ba leen wax ne kenn mënoon na ko bañ a wax mën na leen yàgg nañu waxtaan nañ ci dialogue bi li lañ juboo mais da leen wax weer yi waxtaan nañ 15 mois yi loolu la de. benn ñaareel bi mooy kilifa gi nee na président woo na ko ne ko mu ñëw jàppale ko ci wàllu relancer économie réew mi ak tamit sauvegarder jàmmi réew mi. allahu akbar, jàmmi réew. yow bëggoo sa jàmmi réew bu ñu waxee ngeen di critiquer naan fi mu toog ndax mën na kii ak mën na laa. Idrissa toog ci wetu Macky yorul benn poste rek, yorul benn poste parce que xel bi muy xalaatal Macky loolu da koy jëriñ. saganuma toog ci ngeen naan waxoon na dina toog, waxul woon dina toog, yooyu seen yoon. bu waxee dina toog doo bu waxoon sax li ngeen wax mu dellu toog lan mooy seen yoon. yéen gëmu leen ko, àndu leen ak moom, voté wu leen ko, bëggu leen ko. waay maandu leen. foofu nag mooy foofu rek ngeen di daanu. nit boo ko bëggul gëmoo ko àndoog moom mais dangay maandu ci ay mbiram mais doo maandu. suñu waxee nga naan mbiru réew mi la aha kon mbiru réew mi loolu tax réew mi woo ko mu wuy ji ci turu réew. mu ne am na ñu ko ne boo demee sa carrière politique dafay yàqu. mu ne leen devoir su carrière politique taxawee sa réew soxla la mu indi misaalu militaire ba dafay bàyyi carrière politique am ngir wuy ci réew. yooyu nag nu leen neexee ngeen jàngate ko mais loolu la wax, man loolu laa gëm. yow bu la neexee gëm leneen maandul moom man suuf li premier parti la ci yow mais incha allah maratan oxra saati ñu ngi lay ñaanal jàmm. séminaire naa ni la lu baax lu bare bari bi bàkk beeg màkk bi jógee def nga ci ay témoignages yu am solo, say njàngat dañ ko doon partagé waaye nag lii nii ànduma ci yow. di leen ñaanal ñeen ñëpp di sant di gërëm. lii mooy xalaatu Djibi Sow jërë ngeen jëf.